réew mi dana jëm ci kanam rek la wax. paa yi nga xam ne ñoo ngar daajee suñu alal yor ay milliards kenn ku ne ci ñoom mënoon taxawal société boo xam ne sénégalais yi dañuy dem a dem ba génn ci yeneen réew yi di jëlee ay liggéeykat di leen indi ci réew mi ngir sénégalais yëpp kenn ku ne am nga ci loo jàpp ñu lànk tëdd ci seen centaine de milliards tëdd ci lànk bañ koo génne bañ jëlee leen ci bopp réew mi ñu continuer dañuy xeex ak ñun xeexu leen ak Ousmane Sonko xeexu leen ak Diomaye ñun ngeen di xeexal na sénégalais bu ne jàpp ne Farba Ngom ñun lay xeexal na sénégalais bu ne jàpp ne Mamour Diallo ñun lay xeexal sénégalais bu ne jàpp ne kii mi ñun lay xeexal waa ji doon wax tey waay Amadou Ba ñun lay xeexal buñ jàppee loolu rek ñun sénégalais yëpp billaahi Diomaye dina am ndam waaw te gis nga ñii bëgguñu alal de réussir lañ bëgg te ñun ñoo leen ci mën a jàppale waaw man loolu mooy sama yéene loolu mooy sama yéene ndax ñun ndaw ñi dañoo xeex ba jot réew mi dañoo war a xeex ba defar réew mi waaw kenn bañ koo jiñ kenn woo naa ministre bi jotuma ko woo naa DC bi jotuma ko loolu amul benn sens kenn ku ne boo nekkee ci la war wootante bi da ko dul jar président Ousmane Sonko bu sañoon day xëy chaque jour mu toog ak patriote yëpp su ngoonee mu toog ak patriote yëpp loolu mooy yéeneem ndax dégg ngeen ko Tamba dane bi ma Diomaye tàggoon day dem Siin dama ne ko alhamdulilahi rabil alamin demal ak jàmm ndax Diomaye moo waroon dem fee Matam waaw mu ne bëgg gi leen a gis moo tax bi Diomaye tàggoo Siin ma sant ci yàlla ndax maa war a ñëw laa xam ne maa fiy ñëw kon kooku fàttewut Samba fàttewut Demba li mu bëgg mooy réew mi jag mais boppam taxu ko il jóg Ousmane Sonko xam nga ne li mu teg li mu daj su fekkoon boppam donc ko tax a jóg du egsi pouvoir ndax booba dem na ruuxu ca ginnaaw Macky Sall mu jox ko ay milliards mu tëdd ci ndax Macky Sall dem na ba xam ne ku dul Ousmane Sonko mënoo ko jëlee ci réew mi waaw te yow yambar yi nga xam ne mooy duul naa liste boobu nga xam ne borom groupe de presse boobu Pouné boobu Pouné borom fenkat boobu rek bu saaj génnee mu wax bu montre génnee mu wax kooku donc weccet lañ ko tuuf weccet kese lañ ko tuuf mu war Sonko ñi mu àndal mais nag Ndiaye nguur gi wax da koo daaneelu waxoo ko taxawal di ok jabo lii see ko taxawal di jeex na moo tax man la wax daaneelu ko ba leen nii ratatati ñoo see wax ba yàqu rek ñoom ñii ñëpp di wax ñooy wax ba yàqu kër Moustapha Diakhaté nii suñu ginnaaw jeex na étage bu baax la tabax Moustapha Diakhaté te kenn iñaaneew ko kenn soxoreew ko pourquoi ça mu bëgg a soxore nit ñi leen yàlla may mënu ci dara réew mi dafa bari ñu iñaan gi iñaan nag Sonko ak Diomaye lañ iñaane waaye mënu leen dara ngeen lay mënalut dara mënulu leen ko gaay daal gaay an gaa daal moom fi mu bëgg a yóbbu affaire yi moom du foofu fi mu bëgg a yóbbu débat bi du foofu de du foofu de mais ñun xam nañ ko voilà ñun du ñuy ngaaka jeex na ñun Touba lañ dëkk kenn ku ne xam na ni ngay siimee kenn ku ne xam na ni ngay siimee am na ñoo xam ni problème am ñu gaaw jabali sa dugg buru am seen weccat def toog ne la ñuy def waaw bu ko defee ñee xeex ngir yàlla nag am kersa moo tax yéen ñii xeex ngir yàlla xàmmee leen ñi xeexul ngir yàlla Mame Mor Mbaye amul lu muy dugg ngir yàlla déedéet gis nga sëñ Tuubaa ji maa ni bu fekkoon solu ci oto solu ci daal ma nga ca pôle bu yàgg bu ko leneen bu demoon ca pôle lijjanti ko mu bàyyi sëñ bi dem ca pôle moom lijjanti ko doon ko ñor ak ñi mel ne moom damaa jëlee nag ancien imam bi moom nu mu ko jëlee moom imam bi del wax gars yi boo waxee ancien imam ba pare da ngay wax lu ko jëlee États-Unis daa ëmbal foofa ñu dàqe ko fa te jumaa jam doon kii jam yoroon États-Unis dafa ëmbal ñu dàqe ko fa mu ñëw ñibbi si Sénégal ñëw di xeesal di maraltaat ma dem fay sàll dama woon sàng sutura kay doon bi ndaaru ma dem fay sàll dama woon sàng ma dem fay sàll di ko yónni mu koy téeli saag ak lu ne dama woon sàng sutura kay loola déetut mu jàmb kanam di xeesal ba xonk cur dama woon sàng sutura rek dama woon sàng sutura rek del wax boo nee imam bi da ngay wax la ko jëlee États-Unis imam bee tax waaw te xam nga xas nañ ko ci dugal ba pare kenn mëntu koo retiré te maa ngi ko gis tey ma def vidéo di yekk Cheikh Bara far nañ turam ca turu imam ya ay turam far nañ ko ca turu imam ya daa ëmbal nag ay États-Unis looloo ko fa jëlee daa biiral maanaam jumaa lañ ko fa joxoon jox ko salaire bu baax yàlla doyatu ko nag mu gis jenn jigéen kambax ko ba ëmbal ko waaw naka imam ak ëmbal da ngaa ma ci loo wax yow turub imam bi dañ ko dindi doo imam yow doo nag xaraam ji taxawaa wax bandi bi rek voilà bandi bi ni xeesal day xeesal bandi bi Maam Njaay Savon bii moo koy jeexal lu Maam Njaay Savon jàmm nga diwoo ko sa yaram noonu la ko nag day xeesal noonu la ko de man jaakaar naa si kanam fii nii dafa xonq tur kanamam gaa yu xëb mel ni deru bu naa kon kii day xeesal kii caga la caga sax ko tane moom pour moom nag nit ñi xamuñ ko de suñ nguur gi léegi nag
coow Amar Diagne li ngeen bëgg a profité. Sonko Diomaye duñ ko si may nit de. déedéet alxuraan duñ ko si may nit. Sonko de ku ko laal moom na nga laalaake moom. Sonko karaw yu bakkan la. voilà nay leer. kuy fen génn ci Sonko de. kuy dul génn ci Sonko. kuy kàcc génn ci Sonko ak Diomaye. kum neex na nga kàcc jaar ne sa morom kàcc jaar ne waaye bu leen ci ne fàtte nañ Sénégalais yi fàtte nañ ne foo ancien commissaire bet jàpp nañ ko de. man daa ancien commissaire bi dama fen na ban tëj ko moom it ayca rek kon na leen di fen rek. jub-jubal jubbanti bii de. dama laa gis ngay sañse moom. sant yàlla rek. jub-jubal jubbanti bii jéem a jubbanti ko rek. barke Seydina Mohamed. ku ko jegee da nga sañse. barke Sëñ Touba. yow bandi nga. doo imaam yow bandi nga. bandi pire nga. nga naan imaam doo imaam bandi nga. da ngay fàq gu rëy. fàq gu rëy nga. naan la imaam. xam nga ne New York kuñ fa dàqee yàqu nga de lii tax xol bi tàng nag. man xam naa li tax sa xol bi tàng lii la. waaw sa xol bi li ko tàngal loolu la waaye nag na yow yaa tooñ sa bopp sëñ bi. New York ku fa am poste imaam di fayeeku war ngaa mën a toog foofa waaye topp sa naq bi ba musiba dal la. li jënti ko sa bopp. topp timbax bi rek sëñ bi. bon timbax mi léegi noonu rek. timbax maa ngi noonu rek de. sànq na ku ne de. sànq na ku ne. timbax mi sànq na ku ne. timbax mi sànq na ku ne. waaye moom de moo ci gën a perte moom. yàlla baax na. yàlla baax na de. ñun ay patriote lañ. ñun du ñuy patriote. gis naan koo xam ne. mësta bëgg président Ousmane Sonko. waaw mësta kaasal Ousmane Sonko. soo duggee ci paasam doo ci fekk photo Ousmane Sonko. wala boo nee benn doona ñaar. moo ngar daajoo combat bi nag. moo ngar daajoo combat bi. waaye du ci am ndam ndax mësta dugg dara ba am ci ndam. waaw jëm leen a nekk nit. jëm leen a nekk nit. Nuuru laa jàmbaar la. Nuuru laa waaw. Nuuru laa jàmbaar la gis naa vidéo bi. Nuuru laa dañ koo attaqué fi ne ni dañ koy rey. mais moom mi ngeen fetal Seydina Muhammad dañuy fen. mi ngeen fetal. jubbantee ngi fii. mi ngeen fetal Nuuru laa ngeen fetal. Nuuru laa jàmbaar la. Cheikh Baara jàmbaar la. Cheikh Baara jàmbaar la Nuuru laa jàmbaar la waaw te Nuuru laa. kenn gënu koo dëkk Touba de. mu fay kilifa. kilifa la de. kilifa la fa de. bu mag sax waaw du fa gone kenn de. kilifa la. Nuuru laa nag dafa jub. dafa jub lool. nguurug Macky Sall rek ngay tëkku nit mu tiit. Macky Sall jóge na fii. képp ku ci am fit daal ba jàkkaarloog yow na dëggal boppam rek. xool ba xam bu paree lan la ciy jëlee. lan la ciy jëlee. yéen a baax rek. yéen a baax rek. man de. kay de bàyyil Mamadou Seck bàyyi na la. kay de bàyyil Mamadou Seck kii moo may vocal naan ma ana Mamadou Seck ma ne ko Mamadou Seck ma nga. Mamadou Seck bàyyi na la bàyyi ko. man dama bëgg mu ñëwaat Dakar. dama bëgg mu ñëwaat Dakar Mamadou daa asma yow tàngoor baaxul si moom. asma dara dalu ko. non daa asma dara dalu ko. ñim jàppoon ñu asma ci kaso bi kenn xamul nu mu toll bàyyi leen loolu Sénégal kenn wérul. Sénégal ay armeel la kenn ku ne sa bisab di yaa ngay xaar kenn wérul. dara dalu ko li ñu daal dong ko dal ba léegi sa garab yaa ngi nii yaa ngi ngoqi dara dalu la dara dalu ko. dara dalu ko. mbooleem kun fi jàpp ngaan da ngaa asma ak da ngaa siti dara dalu leen. dara dalu leen dara. waaw jàpp nañ fi ay nit ñu tëdd ci kaso bi feebar ba na làcc nu lànk bañ leen a génn ñooñu defuñu dara. waaw jubal jubbanti daal comme ne tëll sa kaw na nga ko seere na nga ko seere yéen ñii wadd nag di marari di duulal Sonko gudde ak bëccëg na ngeen assumer seen responsabilité na ngeen assumer seen responsabilité bu leen reculer yotaa bu leen ko reculer ñun liñ bëgg ci réew mi dinañ ko am campagne yaa ngi ñëw dañu wàccaat ci terrain bi ruq ak ruq kër ak kër dañu gañewaat majorité bi jox ko Sonko gañ mairie yi jox ko Sonko ba xam man yambara ci man dara barki sëñ Bamba parce que di fépp ku leen jox lekk leen seen alal lañ leen di jox Amadou Ba lim yor lépp seen alal la comme ci jox lekkal Mame Mbaye Niang comme jox lekkal waaye ñoom sax ci biir lu leen di fekk ñooñu waxuma leen Mame Mbaye Niang kay daay bay daa lànk ni ba ñibbi si ma nga Canada mandat d'arrêt international day jàng lañ nan ko bëcc jabar ji madame ñaa ñëw di ko toggal fii du ko toggal sax dara doomi jàmbur la rey rapport am na mu lànk na amut rapport am moo rey gone jàmbur yi réew mi danañ ko lijjanti criminel yi barke sëñ Bamba Mbàkke dinañ leen teg ci yoon waaw baa réew mi delloo ci pëccëxoo doom daa gën doom
déedéet. xam nga ne ndaw si nekk ginnaaw tam wërësoo gi dëkk ba laa fàtt nu mu tudd ah ñu rayal ko doomam ja nga xam ne sëñ bi moo nekkoon patrimoine am moo ko tabaxal bâtiment ba mu dëkk di càkki-càkkal di ko yónnee muy dund ngeen ne ko tip balu fetal mu jaaxaan benn doom kooku mën ngeen a fexe doomam jooju Mame Mbaye Niang da ko gënal Antoine Diome da koo gënal doomam jooju ay caaxaan rek la ci ay caaxaan kese ngeen nekk wallaahi asim yéen ne ko lépp ay caaxaan la kese wallaahi asim moo tax bu ngeen taxawee télé yeeg plateau yi nit ñi di leen déglu damaa xam ne sénégalais yi amuñu jom sénégalais yi parce que sénégalais daa gaaw a giif dafa ah fi mu mere lay giife mais loolu du yoon wallaahi asim loolu du yoon réew mi moom danoo toll foo xamante ni ku la bañ ko man de foofu laa ne maanaam seen bañal gi sax maanaam daa jéggi dayoo man gis naa ñu jàpp fii bi Sëñ Baara am ñuy ciblé ñu jàpp Ousmane Sonko am ñuy ciblé loolu ak mbañeel mën naa romb loolu Ousmane Sonko def gelo daa feeñoon na dee ñu doon na jalar ji Pape Malick Ndour kooku moo taxaw tey di am na lu ko doy mu taxaw di Abdoulaye Touré demoon na am na lu ko doy Pape Abdoulaye Touré daal li ma lay ñaan mooy barke Seydina Mohamed topp ko jusqu'à bout waaw bu reculer mètre na nga jël avocat yi ci Sénégal pôle avocat Ousmane Sonko bi ñooñu moom ñu am jom la maître Kéledor ak groupe boobu moom kun plaidel nga gagné jëlal ñooñu borom biir bu réy bi anamu moom la sa waaye di jël de boo yaa bu naan pir ñu koy dàq ci baro bi parce que bañ ko dàqee yàgg na bañ ko dàqee yàgg na déggatuma ko mu wax lu muy wax buy wax lu muy wax ñoom ñoo àppoo waa moo tax ma gisee partenaire bi yox ak naan damay jàpp sax bon. Ndiaye yaram yi tàng na de. non yow bon patriote du ragal. déedéet. waaw yow ku naq waa APR ba jël seen drapeau ba ma ñas ku jël seen drapeau ah fokkat seen drapeau looy sóoraale yi ñooñu ah. moo tax réew mi dina neex de. parce que sëñ Touba dina neex. bis bu ñëw gën a dàq démb. bis bu ñëw dàq bi jàll. bii tay walaay nguuru Diomaye ak Sonko. bis bu ñëw dàq ba ca def. ak sëñ Touba. waaw sama waaja maam Cheikh yàlla na ko yàlla xaare àjjana. moo ne ma woon. garab guy sax garab gu na la doon pinc. law bi du ko gis ba di ko gor. daan ne Macky Sall ba xamoon li koy yoot dina bàyyi Sonko mi muy yoot. maam Cheikh ma ko waxoon. man ne ma Ousmane Sonko kenn mënu koo tee egg pouvoir ak Baye Diop sama paaba yàlla na ko yàlla xaare àjjana. yow xanaa ña la ko waxoon ñëpp dee na. barke Seydina Muhammad ñoom ñëpp ko garanté woon yàlla moom na leen yàlla na leen yàlla xaare àjjana waaw waaye gis nga Macky mii Macky maanaam tur wi ci boppam man moo njëkk a jaaxal nit ñi. Macky kii tur wi njëkk a jaaxal nit ñi ndax bi mu ñëwee la ko nit ñi doo ko xam ne tur wi amul ci réew mi waaw mais gis nga yàlla jeexal na ko ngelawal jàmmam maa ngi dee waaye ngelawal jàmmam sa waay ñëwul ba tey de daawur ñëwul de daawur daal dugg bu ñëwee sax duma ko jël defe naa bon la nga ba daawur waaw daa baax en tout cas gaay daawur en tout cas saa doo taal crème bi fii tàng na li muy lekk daaw li muy lekk ëpp na Touba daal sa waay wóor na sëñ Touba Mbàkke xam naa ne sëñ Touba ñëwaatoon ci buntu bay taxaw ne ran leen di seppi rek di sànni di seppi rek di sànni barke alxuraan di seppi rek di sànni ñu nar a seppee bari seppi rek di sànni seppi di sànni lay def man damaa xam li ñu nekk kenn xamu ko yéen waa diaspora bi daal li ma leen di xamal mooy kenn ku ne village ba nga dëkk na ngeen jàppale coordinateur yooya ñu jéem a gagné élection yi largement benn mairie laa la wax benn bëgguma dégg benn bu échec bu échec benn mairie bu échec bëgguñu ko dégg mairie yépp nañ ko nangu tout assemblée beeg yépp ba prix foo reste la xawma bu fa kenn amaat sax prix foo reste bu ko kenn amaat waaw 200% la ñuy gagné élection yi waxuma ay 100% de 200% na ko patriote yëpp waaj nañ ko tàmbalee waajal ban xam ne ñun suñ jubbante bii foowuñu ci réewuñu ci réewuñu ci plateau bu leen neex na mën ngeen fa toog di xànge ko mais sénégalais yi moom kenn du leen jàngalati waa APR kenn du leen jàngalati waa APR ndax gis ngeen li ngeen daj 12 ans APR yi Macky Sall yi gis ngeen ko xëy nañ fi indi seen feebar boo xam ne kenn xamul fu ñu ko jëlee lànk nag ni feebar du fi jóge lànk na feebar bi du fi jóge nag
te ku commentaire ci feebar bi ñu jàpp la tëj. waaw moom réew nu ñu amee indépendance waaye xëy ay réew koy bu nee feebar am na nit ñi war nañoo gis feebar bi mais ñun gisuñu feebar bi te ku ne gisuma feebar ñu convoqué la. Mbaye Beex mi convoqué woon nañ ko si. waay Maam Mor Mbaye dégg naa ko maanaam luy état. daa xamul na saaga kenn ku bokk ci état bi wala mu taxaw fii masaay na ko luy état moom mu taxaw fii daañu Idrissa Seck xuma lan ak lan ñu woo ko téléphone doo mu ruux mutut sa 30 minutes moom day góor yàlla waxi Maam Mor Mbaye sax du ma ci sori man. mu taxaw fi ne dañooy dem Gabon de daaw ba mu yàgg sa oto bi ndox mi jeex fekk ñu yor litre 20 litre café ñu jël café ga sotti ko ci radiateur ba taal oto bi mu dem kooku war naa bokk ci yoonu murit sax bay wax ci yoonu murit. sëñ bi da koy tere. yooyu maanaam yooyu ñuy wax maanaam te ñoom saa yu wax nag luy daanil murit yi rek la ñuy wax. Sénégal da cee bari duñ wax mu. Sénégal da cee bari ñoo xam ne duul yéen daan duulal yonent ba duul yu garaaw yooya nga xam ne da daan tasu réew duul yooyee jóge woon na fi yonent bi jële woon na ko fi fenkat yu toll noonu yonent bi jële woon na leen mais ñu ngi ñëwaat par benn benn waaw fenkat yoo xam ni daraja yenn yoroon mooy jamono yonent ba daan ko fenal guddeeg bëccëg suba ak ngoon ndig yàq deram suba ak ngoon yonent bi xeexoon na ko ba mu jóge fi mais mi ngi ñëwaat ndànk-ndànk man gis naa ko ci réew mi man gis naa fi ñooñu waaw ñoo xam ne am nañ audace jàkkaarloo yonent bi kii kan la yow baa ma xool kii dafa mukk loolu tuur si Habib si gàmmu gi fa lañ jëm de. gàmmu ren gi kay. parce que Habib si lañuy gàmmoo de. waaw patriote yëpp. ak sëñ Moustapha Sy. wallaay azim. waaw ñun xàmmee nañ sëriñ si ñu taxawu woon de. moo ku taxawu la kër si Habib si lañ jëm daa dañoo coupé woon courant ba. daa dañoo coupé woon courant këram ba. la séddale sa dëkk ba ba ñëwee ba jub këram dañ koo teggi. ndax ak a gore. alhamdulilah comme Alaaji Abdoulaye baayam. waaw. fi ne Sénégal bu masaa yëngu baayam rek ngay dégg mu def dano sa kaw wax ca yàlla tax ak alxuraanu karim ren de. waaye ren ku coupé sa courant ñu coupé. waxuma coupé courant këram waaye kër yi mu jàkkaar lool. sax ku leen coupé bi seen courant coupé. fa ko coupé dana lekk coow. parce que alxuraanu karim. booy lebalal yàlla bu la yàlla fayee. gis nga yàlla. soo ko lebalee ker. guddi da lay fay. fu la neex laal sax ba tëdd. wallaay azim. waaw dëgg de. sëñ Habib si da ngaa liggéeyal yàlla. ci ñun waaw da ngaa liggéeyal yàlla ci ñun. bi dëkk bi dëgëree. métti. waaw. Macky Sall yor alal. ay malet ak i 4x4. ak i gendarme am ak i kasoom. moom dafa taxawee si population bi. moo njëkk a taxaw waat ni Ousmane Sonko lii ñu ko jiñ def ko. dara du ci dëgg. wallaay azim. billaahi wallaay taala. ren de fa laay gàmm ba mu ko waxee nag guddi ga mu ko waxee. ba ni fi Macky Sall kii yee chaque jour ñu teg koy tolof tolof. wallaay azim mais moom bu xëyee laal kopp ndoxam. laal sax woggub cereem. doy na ko li des lépp alxuraan lay dundee. gëm yàlla la. barke alxuraanu karim boo gisee tutaayam yéen ngeen koy romb ak seeni rans. di ko romb ak seeni 4x4 seeni grand mbubb di xujami di dem palais di ñëw. moo tax yéen barke yéen déglu leen sax gëm. ñoom ni ñu tooñ a bari. ñooñu tooñ a bari. réew mi bare na leen trop. Macky Sall daa tooñ wàllu yi tooñ bu xot bu samaan yi. tooñ ulamaaw yi. tooñ imaam yi. tooñ sëriñi daara yi tooñ donga daara yi tooñ fàqmaan yi mag tooñ gone yi tooñ mag ñi moo tax wiiwu yàlla mënoo fexe ba mu dal ci seen kaw lu ngeen dugg dana échec bu soobee yàlla insha allahu rabbi sëñ Habib si yàlla na nga dund téeméeri at ak juróom-ñeent fukk barke Seydina Muhammad téeméeri at ak juróom-ñeent fukk yàlla na nga ko dund sëñ Moustapha si yàlla na nga dund téeméeri at ak juróom-ñeent fukk waaw xeeb nañ ko yàlla loo ko waaye ñaan mën na la cee dimbale yàlla nañu yàlla dimbale ci li ñu ko ñaan mu yow ba mu tàngee moom la woon bu seddee moom lay doon waaw sëñ Moustapha si sëñ Abdou nu kii nu mu tudd sëñ Habib si gis nga màggal bi discours bu am solo ñu fa yëkkati bërki démb rek président Ousmane Sonko avant ñuy dem Matam ñoom ñaar toog na ko seetoon mi ngi nii photo yaa ngi nii yàggut mi ngi nii de yàggut mi ngi nii góor saa ngi nii de nga ko bii noonu toog ak président Ousmane Sonko. lii de yaa ko leble woon. yaa ko leble de. lii de yaa ko leble si. si Malick yaa leble woon lii. yaa leble lii de si. wallaay azim. kii de ñëpp a bëgg a toog ak moom. billaahi.
ñëpp a bëgg a toog ak moom coow li day. ñëpp a ko bëgg a gis tam. am ministre dong la de. du président bi de. wallaay azim. ñëpp a sàkkoo gis ko. wallaay azim. Habib si Malick yii yaa ko liggéey. wallaay azim. yii yaa ko liggéey. kenn la Ousmane Sonko kum toogal rek ko am jom la. barke sëñ Bamba kenn la sëñ Habib. man la yàlla daa def moom damaa wut si moom sago man. yaag say morom. man moom xuma lan mais sëñ Habib moom. yàlla daa def ëmm si moom sago barke alxuraanu karim. Thierno Samba Sarr. waaw Thierno Samba Sarr. wax na kàddu yi am solo ci Ousmane Sonko wane. sa war a soogi. waaw yàlla na yàlla guddal fanam. amiin te wéral ko. amiin te yàggal ko ca kanamu njaboot ga. amiin waaw Thierno Samba Sarr. yàlla na yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. gis nga Diomaye ak Sonko. képp ku leen bëgg a jàppale ñu jàppale la. waaw képp ku leen bëgg a jàppale. niñ leen di jàppale nag ñun moom amuñu luñ leen jox. waaye sunu ñaan ñoo ko moom. te ay julli leen te am nañ droit ñaan. ñaan yàlla. waaw mu defal leen ko. insha allahu rabbi. wallaahi. dana baax de. insha allah. réew mi moom dana baax. dana changé. jub-jubal jubbanti bii. arrangé wu leen nag. yenn saa yi ab policier na ma taral na ma jub-jubal jubbanti na ma njaay. jub-jubal jubbanti ma ne ko waaw jub-jubal jubbanti. xar yan rey sa kii Dakar ba nag. mairie ba. waaw. sacrifice yi. waay sacrifice leen ndànk. sacrifice leen ndànk. gileem ak xar ak bëy ak kinaaraa ci yem. gis nga palais bii. 40 ans yi. 40 ans yi day mat sëkk. 50 ans yi. day mat sëkk. mun leen a xërëm lu fi Farba Ngom xërëmut. mun leen a xërëm fii lu fi Marème Faye Sall xërëmut. mun leen a xërëm fii lu fi Macky Sall xërëmut. nga toog ba sa ngóor jeex nga da ngay xërëm di sacrifice ay xar ak nag di suul su li leen xar yeeg nag yi ngeen suul. xam nañ fa ngeen ko suul ak ña ko raay ak ña ko suul. xam nañ leen. wallaahi alazim. Jomaay nag am xar mu dee du ko fi jëlee. nag wu dee du ko fi jëlee. ginaar gu dee du ko fi jëlee. déedéet. bakkan yii dund ñoo ko fi teg. te ay doomu aadama lañ. liggéey rek a wóor. kase. waaw damay dem nag. damaa bëgg dem. ndax man li may live sax bariwul. waaye damaa bëggoon a xamal Sénégal na leen. coowul politique. politique a koy fay. Jomaay ak Sonko. coow lii ku leen ci dugal. ba bëgg a jàmmaaloo ñun. na nga jël say matuwaay. na nga dem àbb Macky Sall GIGN ak BIP ak gendarmerie ak police. indi leen jàmmaarloog patriotes yi. parce que nag patriotes yi jàmmaarloog ñoom prix la laaj. ay matuwaay la laaj. jom la laaj fulla la laaj. ay moyens yu bari la laaj. jàmmaarloog patriotes yi. dafa laaj risque la de. waaye di sol sa mbabal caayam 35 toog fee di xàngee ko sa puudar bu maase wut de. déedéet. patriotes yii. da ngay takk sa ndigg takk sa dëpp sa cin. joxe sa bakkan nag. pour jàmmaaloog patriotes yi. te nag patriotes yi boo leen joxee sa bakkan dañ koy jël de. ak ñoo néeg. li ndaj la moo tax ak ñu koo néeg. li ndaj la. boo dee jàmmaaloog ñoom jox la seen bakkan. fuuf lañ koy def jàll ci leneen. li ndaj la. waaw naan Sonko yee. ñun du ñu nit de. du ñu ay malaak danoo raxi malaak. du ñu nit de. danoo raxi malaak. barke alxuraan. ay malaak la rax. képp ku ci sa leader. yee ko nee ko politigal ndànk ci suuf. waaye patriotes yi moom bàyyi leen. ndax patriote xeex ak moom ñun mënuñu. xam nga militant yi Amadou Ba yi bu ñu bëggee Amadou Ba. nan ne ko nag politique rek di peggal nii di wetu di dem di kii nii rek. te bañ a dugg ci ñun. ndax moom militant yi attanuñu. yàlla tere attanuñu. ndax ñun noonu la ñu xeexe. jigéen ñee gën a pànk sax góor ñi. jigéen ñi sax a gën a pànk góor ñi moom. maire yi surtout maire yi. Pastef ñëpp a pànk. ak sëñ Dramé. wallaahi sëriñ si. xool sëñ Assane Karim taxaw daggal Macky Sall saaga. dina dàq na élection yi. ak Serigne Bamba. sëñ Fallou jur baayam. wallaahi Azim. yaayam jóge daal. ñu tëj ko. surtout Daaru maam Thierno. surtout sëñ Fallou. ñu tëj ko ci kasa bii kenn manifesté wul. moo jaaxal de. gis nga de. seen intérêt ndax booba seen intérêt. jàpp Cheikh Thioro pamte dugal. waaw faanal violon. waaw kenn manifesté wul. gis nga de. jàpp sëñ Moustapha Mbacke. tëj. kenn manifesté wul. kenn manifesté wul. Cheikh Abdou Mbacke di nekk Europe ñu ne ko ba wàccee Sénégal ñu jàpp la. kenn kaasut. wallaahi Azim. billaahi. réew mi léegi yàlla baax na de. yàlla baax na de. Ndiaye dana la rey waaye. moo lii xew fii kenn ko mën a waxa. Sénégal neex na. te yaakaar yéen a gën a nekk murid da ngeen nax seen bopp. mais dana jeex de.
da ngeen xam da ngeen a xamul rek. ku si amul métier de yërëm naa la sëriñ si ma gis. non sëriñ si moom ay jàmbaar lañ waaye ñii di wax nii duñu dara ay mariirandoo lañ rek xam nga. ñoom dañoo def seen bopp sëriñ te duñu ay sëriñ. ñoom dañoo def seen bopp ay sëriñ te duñu ay sëriñ. saa yi de foo ko fekk moom day sugale ko aju mbagg yi mel ne dëgg yàlla bu jamono baaxoon de sa tama ku baax nga war a wut waaw wala sa bongo maam Mor Mbaye billaay bu jamono baaxoon sa bongo nga yor baas ak tama baas ak riiti ñaara koy naa ko ju saf sap waaw foo waaye sekk taxaw nga taxaw ci wetam. waaw heure bii waaw foog nga war na fekk de. waaw bopp. heure bii foog wala baara muni. wala baara muni wala grand théâtre. wallaahi azim. loolu war na fekk moo doon sa place de. du gaay da la woon nag jëloon na yoon wi de bàyyi wut woon de du gaay da la woon de. yaa yaakaar duñ ko indiwaat ko ca yàlla tax ndax équipe bi mën a dóor yenn dóor yi. waaw Mbaye équipe bi daa manqué supporter. Sénégal daa ngay boo xamante ne bokk rek waaw bul am benn problème. réew mi link la de. bul am benn problème boo xamante ne dugalal bopp bi ne nii di boo xamante ba dugg rek yow sa yoon mu ci ne. laa ilaaha illallaah. yaay. Ndiaye Touba ak may faj ci alxuraanu karim. waaleykum. ñu ngi lay ziar. waa ji danoo saaga de. kii. loolu la allo. Bamba bi. waaw jaajëf waay. Bamba bi danoo saaga xanaa xam ñun saaga. sant yàlla baax. waaw damaa xaw a jàpp de yaaram kooku. Touré maa ngi lay woo léegi Touré dégg nga. ah Bamba moom lu muy saaga. ah mer na ba saaga. Bamba lu la naqari. moo jaaxal. ah Bamba sëñ Modou Moustapha nga saaga sa doom di. lu la naqari Bamba. Bamba de xool ba jeex na masa. Bamba masa dégg nga. ñuy jégalu baax nag. dëgg yàlla Bamba moom amuñu yéene tooñ la moom di la naqaral ba di wax lu la naqari ba ngay saaga. loolu tuub. waaw wax dëgg yàlla Bamba ñu ngi tuub lool. dëgg yàlla suñ mënul soiti sa doom da nga saaga nii. ah waaye mooy suñu bàyyi nag sañ nañoo saaga de. sañ naa saaga de. sañ nañoo saaga de. Bamba ñun day saaga ay donga lañ saaga de miin nañ ko. voilà. daara ji dana la daan duma ngay jooy. ñu fàqaatu bi na la reer ngay ree. barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke daara ji. di la duma ngay jooy. ba mu yàgg ñu wutu biar fàqaatu biar di la bàcc naa la reer ngay ree. waa gars yi kon ñu tàggatoo foofu di leen jox dig daje suba insha allahu rabbi ci beneen sujet bu bokkut ak bii Bamba di ñëwaat na. allo. Bamba di ñëwaat na. mu ne xanaa xamoo sëriñ. sëriñ lan. kay li mu wax de Bamba daa kii daa xamante dem. Bamba looy làkk nii. daa xamante waaye man ay saaga ndey may dundal xamul loolu. Saaga ndey lañ la. daa nekk. yéegal baal kii mu dem. da ci boole bàyyi waay nday kese day tóol. saaga ndey rek day tóol Bamba teg ci bàyyi mu mat quoi xam nga koo gis ndey ak bàyyi lay am boo saagaa ndey rek day tóol teg ci bàyyi waaye sa dul kër yi ngay xeexle de ñoo ko noo xeexle de. yoo xeexal ba. boo yeexee sax taalibe ancien imam bi la. ki ëmbal Amérique. waaw boo yeexee taalibe Bamba ñu ngi jégalu baax. ñu ngi jégalu baax. Bamba yaram yi tàng na de. Bamba aalu nga kat. ziar naa la. kii nee na kenn ziar naa la c'est Mamadou Etali. xam naa la Mamadou maa la raw. Bamba aalu nga de. baa yaa si jàmm. ñu lay ziar lu bare. Bamba. Baba. ay politiciens képp a nekk seen ginnaaw. waaw moom est-ce que kii Bamba la tudd. moom la def de. mbaam ma rek boo yeexee mbaam ma luñ ko tuddee de. mbaam ma. mbaam ma defar ko du pënë. waaw mbaam ma ak Bamba bokkuñ de. defar ko du pënë. mbaam ma ak Bamba bokkuñ de. ay waay ñu ngi leen ñu ngi leen di dig daje. suba ci beneen siise. waaye daal na ngeen xam ne ñun contrôle ki Samba contrôle Demba waaye képp koo xam ne bëgg ngaa jël cool dugal ci Jomaay ak Sonko da nga jàmmaalo ñun ak foo jógee ak say duul nag laa la wax. duulkat boo ma doon yaa xam ngay duulkat international moo xam ngay duulkat national. sama fu. waaw sama fu. dina nga jàmmaarloo ak ñun.
ndax ñun duñ xeex nag ba jot ci réew mi war koo tabax ay fenkat di ñu ko yàqal. yàlla tere ak leen si daj. kay bàyyi. yàlla tere. yàlla tere kon gars yi. xeewal. waaw. kon gars yi dox daje. Mbacke.